Sabar et Go Media présentent Coumba Gawlo en live. Mbokki Sénégal, mbokk àdduna mbaa waajal ngeen Coumba Gawlo borom baatu wurus bi dellu si na ci atum 2018 bi soirée classe public classe lii la woote foofu ci route des Almadies le samedi 27 janvier à partir de 23h. Entrée unique 10 000 francs maanaam ñaari junni. Ah la diva lii dina fort dina neex dina yëngu. Infoline 77 666 67 36 ou au 78 149 46 13 33 867 13 42. Coumba Gawlo la diva, toujours copiée, jamais égalée. C'est elle la voix d'or. Partenaire Go Media, Go Dakar, Femme FM 87.9. Go, allez de l'avant.